بد من شكوى إلى الله كربتي فما لي غير الله جابر كسرتي إلهي سمي جمع di leen ziara di leen baalu àq te di leen ko baal di ñaan yàlla boole ñu jéggal bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. yéen a ngi fii rek ak Al Husna TV ci seen émission bi nga xamante ni mooy yoonu njub di ko amalee fii ci ëtt bi di Al Husna TV ñu ngi jaaree foofu rek di nuyu suñu directeur bu màgg bi xamante ni wax dëgg yàlla ñëpp ko ràññee Imam Youssouf Kandji yaakaar naa ne kenn naataable la ko mooy kan ci yitteem mooy kan ci diine mooy kan ci tafsir alquran yi mi def par weeru koor mooy kan yaakaar naa suñ koy lim duñ ko jeexal loolu yëpp ci lim koy def mooy ci yoonu suñu borom subhanahu wa taala tey nag ñu ngi am ci suñu numéro yoonu jub koo xamante ni wax dëgg yàlla ku ñuy tiitaroo la koo xamante ni ku ñuy sagoo la ndaw la waaye nag lépp moom tamit ci diine lay dox muy Cheikh Baye Niass mi nga xamante ni wax dëgg yàlla congaan mi nga xamante ni fii la rek la dëkk ci Case de Tout Petit fii Kër Massar koo xamante ni ràññe nañ ko nag ci fànn yu baree tey rek moom la ñuy jàkkaarloo incha allah xam naa laata ñuy wéyal ak moom ci waxtaan wi dañuy bàyyi rek Cheikh Baye Niass incha allah nga daal di nuyoo ak suñu mbokku internet yi fii ci Al Husna TV. ok asalaamaaleykum wa rahmatullah yaa immati Cheikh Barham udri lana bi hadha al mahdar wal tati fi bi nazarati tati lana bi safari allahumma alaykum awwali wa bika magazi wa ilayka iltijai wa alayka tawakkuli wa bika siqati wa ala hawlika wa quwwatika ihtimali wa bi jamii majaali ahkaamika ridaa'i wa bi iqraari bi sarayaani quyuumiyatika fi kulli shay'in wa adamu ihtimaali xuruuji shay'in daqa aw jalla an ilmika wa xayrika hatta nazara sukuni. gannaaw buñ jullee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi gërëm mboolem koo xam ne mu ngi liggéey ci télévision bi di nuyu kilifa diine yëpp mboolem këru tarixa yi ñu leen nuyu di leen siyaare di nuyu tamit suñu xalifa Mawlana Baye Mouhamadul Maay ki nga xam ne mooy suñu xalifa ak mboolem xalifa yi fu ñu mën a nekk ba Tiwaawoon ba Njaasaan ba mboolem fu ñu mën a nekk rek ñu leen nuyu di leen siyaare di siyaare tamit suñu sëriñ Mawlana Baye Mouhamadul Muxtaar di ko ñaanal yàlla yàggal ko ci guddal fanam te may ko waaye defal ko soxnaam defal ko mboolem wuy jiit yi ñu ngi ndokkeel oustaz di ndokkeel tamit directeur bi ndokkeel mboolem ñoo xam ne ñu ngi liggéey ci télé bi salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi ya oustaz Cheikh Baye Niass ñu ngi lay ziar lu bëree bëri di am mbégte lool nag tey yaa ngi nar a ñëw ñun rek ci al hidaya wa taqwa dëgg yàlla moo loo ko mu nekk loo xamante ni wax dëgg yàlla luñ mat a bàyyi xel suñu jamono tey su Baye doon ñëw rek incha allah di ñu tegtal li nga xamante ni rek mooy al hidayatu wa taqwa lan la ñu siy Baye di wax. bisimilah maanaam al hidayatu moom mënuñ ko amee ci fenn lu mooy ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax am na woykat boo xam ne wax na ne bi yonent bi juddee rek wulidal hudaa maanaam bi yonent yàlla Muhammad ñëwee rek ci lañ jub daal di judd jamono ji nag pour ñu tënkal lañ jub nag fokk rek nga jàpp ci kitaabun wa sunna fokk nga wéeru ci alquran ak sunna boo bëggee njub jamono ji wala nga am cheikhul marabbi léegi lañ jub nag yomb na lool ci jamono ji waaye nag jubati tamit noonu la yombee ndax yonent bi waxoon na saxaaba yi ne leen sayaati zaman fii ajru xamsina qaalu minna aw minkum ya rasulallahi qaala minkum yonent bi dafa toog yàgg ne jamono ngi ñëw ci jamono yi maanaam lépp loo xam ne nii jamono jooju lépp luñ def ci yiw dafay tolloog juróom fukki yool ci yool saxaaba yi ne ko minna aw minkum ñun la wala ci ñoom mu ne ñoom ci seen jamono ñoom buñ jëfee daneen am juróom fukk te yéen ci seen jamono bu ngeen jëfee am benn kon yaakaar naa ñu ngi si jamono jooju lan moo tax yonent yàlla Muhammad wax loolu sallallahu alayhi wa sallam ndax jamono ji lu bëri dafay yokk salaatul fatiha ñëw na jawharatul kamal ñëw na dégg nga tariqa yu bëri ñëw ne te boo seetloo sëñ Tuubaa dafa wax ne fa kullu wirdin yuridul murida li xadaratillahi wala yahida siwaahu intama ila al jaylaani aw intama li ahmad al tijaani aw li siwaahuma min al aqtaabi is kulluhum xattaan ala sawaabi mu ne ñoom ñëpp dagg nañ ay yool yoo xam ne nii maanaam pour taalibe bi ñëw mën a tegu si yoon boobu mën a jub te ragal yàlla kon te Baay wax ne ne man sama kii mooy alquran ak sunna maanaam sama sëriñ ci zahir bi nga ko xoolee mooy kitaab ak sunna kon kitaab ak sunna mooy li nga xam ne nii boo ko toppee su ngay mën a jub mën a am taqwa waaye jub nag mënuñ koo xamee si dëgg-dëgg lu mooy ci yonent yàlla Muhammad waaye ji wax ne ne wa xayru huda Muhammad gën ci njub mooy njub ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
kon su ko defee mboolem yonent yi indi nañ woon njub Moussa Insa Nuh Ibrahima ñëpp indi nañ njub nag waaye nag hadis dafa wax ne wa xayru hudaa moom hudaa Muhammad boo seetloo bu Busayri dafa wax ne raat qulubul hada an baaw bix sanihi ka nab atin ajfalat xaflan min al ghanami mu ne nii yéeféer yi nga xam ne nii ñoo nekkoon ci njubadi nekk ci kàccoor raat tiit na qulubul hada xoli neen noonu an baaw bix sanihi xibaar ak ne yónni ne yonent yàlla Muhammad mu ne loolu lu mel mu ne la kat nab atin ajfalat xaflan min al ghanami maanaam gaynde gi nga xam ne dafa dugg ci biir àll bi fekk segg yeeg bëy yeeg mbaam àll yëpp ñu ngi taxaw mu toogam yàgg daal di tëll ci seen biir bu tëllee da ngay gis maanaam seen fit yi rëf mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ko yónnee noonu la mel kon lan moo tax xeefeer yi tiij bi ñu déggee ne yónnee yonent bi dara warul lu ñu tiij lu mooy ne dañaa nekkul ci njubadi dañaa nekkul ci njub léegi ki nga xam ne nag mooy borom njub te mooy yonent yàlla Muhammad mooy ñëw te ñoom nekkul ci njub moo tax bi yonent bi ñëwee bi ñu yëgee ne yónnee na ko sallallahu alayhi wa sallam dañaa tiit dégg nga ba mel ni gaynde goo xam ne dafa dugg ci biir àll fekk fa segg yeeg gaynde loolu ba léegi li ma bëgg a wax mooy njub mu ngi ci loxo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye jamono ji nag pour nga am ko nag fokk nga am cheikhul murabbi parce que jamono ji moo yàqu ndax Abu Yazid al Bassami wax na ne man lam yakun lahu cheikhan fa cheytaani cheikhuhu maanaam ku amul sëriñ seytaan dafay nekk sa sëriñ te seytaane bu nekkee sa sëriñ nag dafa lay omat fu ko neex dégg nga waaye nag bu fekkee ne am nga cheikhul murabbi nag boo xam ne ni jub na taragal yàlla kooku daf lay teg ci yoonu njub kon yoonu njub maanaam si jamono jëlee fokk rek nga jàng téere yi maanaam nekk ci sunna kitaab ak sunna topp ko 100% ngi nga doog mën a jub mais jamono ji nag fokk nga am nag cheikhul murabbi pour li nga xam ne ni mooy li gën a yomb boo seetloo tamit baatu hidaayatun li lay xamal ne maanaam dafa nekk lu yàlla fonk ñëw na ci alquran fii 25 wa mi'atun maanaam ñëw na si téeméer ak ñaar fukk ak juróom baatu hidaayatu ñëw na ci buñ demee ci awlu sura si njëbeenu saar ba yàlla wax na ne alif laam miim zalikal kitaab laa rayba fii hudan ñu ne ko ndax ci lan mu ne leen ci fiixlu mu daarima bi ci fiixlu maat gi ci fiixlu amar gi yëpp boo xooleel baatum bi ñëw na maanaam téeméer ak ñaar fukk ak juróom mooy yàlla alif laam miim zalikal kitaab laa rayba fii hudan googu lisim la lil muttaqiina ñeel way ragal yàlla beneen bi wax na ne kafa bi rabbika haadiyan goom tamit lisim la wa nasira kon ngay fekk hidaayatun mu nekk loo xam ne moom lu yàlla fonk la te yonent yàlla Moussa mi nga xam ne nii bokk na ci ulul azmi mina rusuli ba mu dajee Xudar dafa ne ko hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rusulan ndax du ma la topp nga jubal ma si lenn ci li la yàlla xamal rusulan ci njub kon bu demee ba yonent yàlla Moussa di sàkku maanaam pour Xudar Xudar maanaam jubal ko teg ko ci yoonu njub kon nga xam ne njub dafa nekk lu fort dafa nekk tamit lu ñu war a sàkku ba tey hidaayatu ñëw na tamit am na arbaatul maratib ñeenti maratib hidaayatul am am na hidaayatul irshad am na hidaayatul tawfiqin am na ak hidaayatul ila tariqil jannati hidaayatul am mooy lan hidaayatul am nag maanaam mboolem li yàlla bind nag daf ciy dugg ndax qaala rabbuna allazi axtaa kullu shay'in xalaqahu summa hada maanaam yàlla bind na bépp mbir te lépp loo xam ne bind na ko rek ba pare summa hada mu gindiw xar mi bu xiifee dana xool nu mu def maanaam ba lekk benn di nga ko gis mu mbee maa xale bi tamit liir bi it bu juddoo da nga ko gis tamit muy fexe nu mu raamee kon loolu hidaayatul xam la hidaayatul irsaad nag loolu kenn amul ko ku dul yonantu yi ak borom xam-xam kon ba léegi day ñëw si li ma la waxoon ne la hidaayatu maanaam ku ko bëgg si jamono ji fokk rek nga topp borom xam-xam wala nga topp kitaab ak sunna waaw waaye topp borom xam-xam yi mooy topp kitaab ak sunna bu fekkee borom xam-xam bi am na sariyaatu am xaqiqa comme ni nga bàyyi waxee wa saahib kullu qarmin xaaza jam al shariati wala xaqiqati xayra waani parce que bu fekkee yow waa ji dafa ñëw pour sàkku si yow njub te yow jàngoo amoo kitaab jàngoo alquran te tamit amoo sunna amoo lu dul xaqiqa pour waa ji jub dëgg du jub ni mu war a jubee moo tax Baye wax ne maanaam wa saahib kullu qarmin xaaza jam al shariati wala xaqiqati xayra waani dégg nga te tamit jub tamit dafa nekk loo xam ne bu ko yàlla defee ci sa xol bi jub al hidayatu bil qalbi jub ci xol lay nekk maanaam nekkul jub ci làmmiñ ni lay nekk déedéet ndax bu Busayri dafa wax ne wa iza xallatil hidayata gis nga qalban naashitan fil ibadatin axdaaw wa iza xallatil hidayatu qalban yàlla bu wàccee ci xolu jaam bi njub naashitan dafay sawarloo al axdaaw cëri fil ibadati ci jaamu yàlla
maanaam bu fekkee yàlla dafa wàcce ci sa xol bi njub dafay sawarloo cër yi pour ñu jaam yàlla maanaam lépp rek xol bi lay déglu bu fekkee xol bi am na taqwa loxo bi dana bañ a jël lu moom su fekkee xol bi hidaayatu mu ngi ci da nga gis loxo bi foo ko fekk benn dafay téye kaamil wala muy jël lu moom wala muy jël loo xam ne nii maanaam lu moom la wala foo ko fekk muy téye kaamil di jàngal Alquran loolu lan la maanaam xol bi moo am hidaayatu moo tax kon al hidaayatu ci xol lay nekk. macha allah moo tax bu sey na wa iza hallatil hidaayata qalban naashitan fi ibadatin axdaaw ba léegi bokk na wa min asbaabil hidaayati bokk na ci sababu hidaayat yi mooy bi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa siratihi maanaam bokk na ci hidaayatu mooy nga topp sira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam xam naa oustaz dañ lay macha allah wax dëgg yàlla li ngay wax dafay am solo ba dañ koy bëgg di topp par point ndax ñi lay déglu wax dëgg yàlla dañ bëgg di jëriñu parce que da nga njëkkee fa am solo li ñu jàpp ci li nga wax mooy ne hidaaya googu noonu hudan yaakaar naa ma nga wax ñëw na ci alquran mi awa xamsa wa isrun téeméer ak ñaar fukk ak juróom wax nga ba léegi ne hidaaya ku ko bëgg da ngay ut koo xamante ni moo lay jokkale ak loolu le léegi foofu laa bëgg taxaw ak yow saas pour nit ñi comprendre li ngay wax ne il faut nga am cëslaay kon dañuy déggee ne pour nga am jub da ngay nekk ku jub ci yan fànn ngay wuute ngay xamee ni kat kii wax dëgg yàlla su ma ko toppee manière yi laa gis ne kat su ma tegee nii ci lay am ak njub tey boo si doon ñëwal ci loolu oustaz. xam nga ba tey dañuy dellu ci li Baye wax Baye daf ne watlu murabbiyan xabiran naasihan kaamila irfaani imaaman saalihan léegi yow mi nga xam ne nag bala ngaa jub foo nga topp ku jub te ragal yàlla xoolal matière yi la Baye wax Baye daf ne la watlu sàkkul murabbiyan sëriñ mu xam xabiran ku am baatin naasihan ku laa biir kaamila irfaani ku mat ci xam yàlla imaaman nekk njiit tamit saalihan nekk it ku yiw mandarga yi boo ko gisee ci ki nga xam ne dafa pare pour jub nga uur ku jub pour mu jubal la ci yoonu jub Baye nee na il faut nga sàkku yi parce que ki jub dëgg-dëgg daal bu nga waxee mooy ki nga xam ne nii tegu na ci yoonu jub nekk cheikhul sëriñ bi nga xam ne nii pare nga pour mu jubal la dëgg-dëgg buñ ko waxee mooy ki nga xam ne mandarga yi Baye wax mu ngi ci moom mooy wallu murabbiyan xabiran naasihan kaamila irfaani imaaman saalihan te maam Khalifa wax na ci téere bi ne wa qaada lil hadrati kulla mujtaba bi suxbatil qawmi gis nga bi suxbatil qawmi kiraamin nujaba maanaam wa qaada lil hadrati kulla mujtaba maanaam yàlla oman na képp koo xam ne daf la tànn pour nga ñëw ci njub maanaam ci pay yàlla bi waaye na bi suxbatil qawmi ci sababu ànd gi nga ànd ak kiraamin nujaba yi loolu mooy tax kiraamin nujaba yi nag ni ngay xamee nag ci lii da nga koy xamee li la bàyyi wax lu mu rabbiyan fee wax na la wa saahib kullu qarmi gis nga haada jam a shariati wala leere na kii mu ngi làq jama shariat wal xaqiqati xayra waani te raggul ci yàlla te yaqana annahu qad dukka jëxran na la leer na ne kii wan nañ ko ci pay yàlla bi ba mbokk te am na te tamit am na maanaam shariatul bàyyi nee na jàppal ci kooku noonu waaye bu mu na leer na ne waaye ji dafa ràgg ci yàlla ràgg ci shariatu amul xaqiq nga bëgg koo topp kon bu baax du la jëwal ndax bàyyi dafa wax ne bàyyi li mu wax ci aqis mooy bi zaahiri shar'i la wax bi zaahiri shar'i ci sharia bu leer naa ñu woon nuurul mubiin gis nga Baye sharia la njëkkee kon yow mi nga xam ne waa ji dafa ñëw ci yow pour sàkku njub ak taqwa fexeel ba nga am li Baye wax bi zaahiri shar'i ci sharia bu leer nañ wa nuurul mubiin ak bu biir rabbi laa yore salikina bila shakkin wala rayb dégg nga léegi nag bu fekkee tamit bëgg nga tamit hidaayatu dëgg tamit wa min asbaabil hidaayati bokk na ci ba tey nga taqoo alquran wa tadbiri maani ak setantal maanaam même bu fekkee yow wóolootoo sëriñ ndax jamono ji léegi loolu man li ma gëm mooy duma topp kenn kitaab waaye nag waaye wax na ne tamit kitaab tamit bokk na si lay jubal waaye nag nga koy jàng wa tadbiri maani ngay setantal maanaay waaye su fekkee yaa ngi koy jàng ba tey xamoo maanaam bi li muy wax wa tadbiril alfaasi nga setantal baat yi ndax chamatiyaan bi mu lay wax waaj bi muy jàngalee kii bi laasim bi daf ne la boo demee bay laasim da nga teewlu maanaam salaatul faatiha soo ko mën a teewlu nga teewlu alfaasi te bàyyi wax ne ne kitaabun qadimun laa yumallu samaahu maanaam alquran téer la boo xam ne laa yumallu du yokkat bu ko samaahu ki koy déglu bu fekkee yaa ngi jàng alquran di ko teewlu dana dem ba mu yàgg sa xol bi dana am hidaayatu te doo xam sax maanaam hidaayatu bi ñëw ci yow sax doo ko xam ngir lan taqoo gi nga taqoo alquran moo tax alquran du morom moo tax musalimatul kazzab bi mu waxee ne dafay jéem a créé lu mel ne alquran ne wala xaasidaati xasda wa taani tanna maaye gëñ ne gub gi gub la waaye dëbb gi dëbb la waaye bu seydi ne qad tunkirul aynu daw ash-shamsi min ramadin
waaye wa yunkirul fa mu taxmal maayi min sëqami maanaam kooku dafa dof rek xat tunkirul aynu daw ash-shamsi min ramadin bëri na koo xam ne ni wéddi na ne jant bi fenkut min ramadin ngir ak wàllintu waaye wa yunkirul fa mu taxmal maayi min sëqami waaye nag weddi na bëri na koo xam ne weddi nga cafkaay lekk fekk na ni mu feebar kon alquran mooy li nga xam ne nii boo ko taqee wa tadbiri maani ngay settantal maanaay mën a wax ba doo jub ba tey wax na ne siraa yonent bi ku ko topp yi di nga jub kon yow mi may déglu nga xam ne da ngaa bëgg a jub si lii rek nga mën a jubee mooy sànq li ma la wax ne la mandarga yi topp naa ko pour jub xoolal ci moom mandarga yi bàyyi wax kaamil irfaani imaamun saalihan dégg nga wa saahib kullu qarmin haada jam a shariati wala haqiqati te kooku xeerawaani dégg nga bu demee bàyyi wax ne ne xabuuqi isa am saytu wa sabuuhi murattalul aaya yasdari fi raxiix bàyyi nee na xabuuqi sama reer isa am saytu bu ngoon jotee boobu ba tey sabuuhi sama ndékki lan la murattalul aaya mooy ay alquran yoo xam dañ koy toftale yoo xam ne yasdari day xeeb sax bi raxiixin ci sàngaraay raxiixin yusqawna min raxiixin maxtum xitaamu miskun bàyyi nee na man loolu mooy li nga xam ne moom laay reeree di ko ndékkee te bàyyi ku ne xam ne no roy kaay la ci mboolem kii bi dégg nga ci mboolem umatu islam yi bàyyi roy kaay la ci ñoom dégg nga te wax nañ ni kon loolu bàyyi li muy jàngale wax na ba tey inna sirri sama secret kalaamu rabbil mubin maa ngi bëgg a ñëw ak yow ci li ma la wax ne alquran boo taxawee di ko jàng nga seetantal maanaay sa xol bi dina nooy nga am hidayatu boo xamul maanaay ba tadbiril alfaasi nga seetantal baat yi ngay wax parce que alquran bëri na koo xam ne mu ngi koy dégg sax di yéemu te moom xamul li maanaay di wax Imam Hassan bi mu tukkee jàng na benn waaye ñëw na ko ne bëgg naa dugg ci seen diini ji ngir lan alquran yi Imam Hassan di jàng ni mu neexee bam ne ko bëgg naa te koo catholique dégg nga kon koo xamul li maanaay di wax waaye alquran maanaam yàlla moo def ci moom loo xam ne ni même boo xamul maanaay sax boo koy jàng ni nit du ko jàng ni nga koy dégg bët bu set ngay déglu di ko taxaw bu yàggee da nga am hidaayat kitaabun qadiimun laa yu'malu samaahu moo tax bu seyri bi mu koy tagg def ne daax nii bàyyi ma wa wasfi ayatun lahu zaharat zuhura naaril qira laylan ala aramin xarrat biha gis nga xarrat biha haynu qaariha fa qultu lahu laqad zafirta bi hablillahi faxtasim maanaam bàyyi ma melal aaya yoo xam ne dañaa mel ni ki naarul qira waaye nag xolub ki koy jàng xarrat biha haynu qaariha yow mi koy jàng sa xol sedd na laqad zafirta bi hablillahi faxtasim mu fekkee da ngay ragal safara xamal ne yow jàng ngay jàng alquran fay na safara suuf ngay ragal dégg nga te waaye ji wax na alaxtaniqu diina rasuli fa tashadu kama sayidal maaduna waskur imamuhum abu bakrin al atqa al mualla al musaddada ba léegi wax ne ba tey njub ku ko bëgg bokk na si njub nga topp siraa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam siraa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga topp ko buñ la koy xibaaral di nga jub ak yàlla wax na yonent bi ne ko wax na ko ci alquran ne ko dama pare pour xibaaral la ñi fi jiitu ngir sa xol bi ngir nga mën a am iman ñun sabitu bi foo dëkk ngir ñu saxal sa xol bi ci ngëm yàlla kon bu yàlla waxee yonent bi ne ko dama laa bëgg a nettali xibaar yu njëkk yi ngir dëgëreele sa ngëm léegi yow kon bu fekkee bëgg nga ñub kay toppal siraa yonent bi nii la doon def yonent bi nii la am dégg nga même buñ la xibaaralee fii doon sëñ Tuubaa di jaar sax da nga jub ndax ñoom seen lépp si hidaayatu lañ ko def buñ la toftalee maanaam li Seydil Haaji Maalik def da nga jub buñ la waxee li Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu daan def da nga jub buñ la waxee tamit siraa yonent bi di nga jub moo tax sëñ Tuubaa bi muy dénk ndaw yi daf ne leen yaa ayu sibyaani laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu fastaxilu bil xifdi wa tilaawa wajtanibu majalis as-saqaawa fa kullu man baadara waqta sigar ila huda staraaha waqtal kibar daf ne yaayu sibyaani yéen ndaw ñi laa tastaxilu anil huda bu leen soxloo lu dul jóg wa bil ulumi ci xam-xam istaxilu na ngeen ko soxloo fastaxilu bil xifdi na ngeen soxloo mokkal wa tilaawa ak jàng ñu mënta doon waaye wajtanibu teel leen it majalis as-saqaawa place yi nga xam ne ni place ci xayaat yi la xanaa xamoo ne fa kullu man baadara waxta sigar ila huda képp koo xam ne ni gaaw nga ci sa ndaw ilal huda istaraaha waqtal kibar boo nekkee mag rek da ngay daal di noflaay léegi nag ma ñëw ak yow si li nga xam ne nii moo lay këf ba nga ñàkk jubali macha allah ustaz dëgg-dëgg am nañ mbégte lool te yaakaar naa képp ku lay seetaan dëgg-dëgg da nga am contentement bu baax a baax a baax parce que lii rek la ñuy xaar ci ndaw ñi parce que léeg-léeg nga gis ndaw am fu mu féetee waaye mu manqué lool ak njub kon yaakaar naa ne lii nga wax ne borom xam-xam yi wax nañ ko ne dee ko jàppee
ci nit boo gisee lii ci nit comme ni ko Cheikh Islam Alaaji Ibrahima si waxee nga jàpp ne kii mooy waaja moom dana la mën a defar indiwaat nga ne alquran képp ku si jàpp da nga am ak njub yaa ngi dégg indi nga ba wax indaale waxu Serigne Touba ci ndaw ñi nga xam ni bëgg na jub nii nga war a def kon yaakaar naa ne oustaz fi may ñëw ak yow nga war a continuer incha allah ndaw ñi est-ce que ñu ngi bàyyi xel ni ñu toppee nit wala est-ce que pare nañ pour topp nit ngir jub parce que damay gis ne kat dañuy topp kilifa wala am na ñoo xam ne kat ñu ne ñun toppuñ dara ñun alquran ak sunna jeex na waaye boo xoolee si njub rek day am manquement lu baree baree kon lan mooy des ba foo ñu mën a ñëwal tey moo xamante ni xale yi dañuy xam ne nag dëgg-dëgg jub nag force nag mooy lii waaye du ne damay topp sëñ bi rek wala boog damay gëm lii rek waaye bàyyi lii boo duñ si duggal ci loolu oustaz lan nga ñuy wax. kon jamono ji boo gisee maanaam jeunes yu bëri wala xale yu bëri mënuñoo jub parce que seetaan la mu waxoon yàlla ba léegi mu ci maanaam ci yoonu njub man pare naa pour taxaw foofu ngir sa jaam yi nga xam ne pare neen pour njub ñëpp maa ngi fas yéene fenenku laay ci digg bi ngir yàqal leen moom la Buseyri wax ne wa xaalifi nafsa wa shaytaani waxsihima wa inhuma maxadaaka nusku fattahimi fala tutix minhuma xasman wala xakaman fa anta taarifi gis nga fa anta taarifi kaydal xasmi wal xakami astaxfirullaha min qawlin bila amalin laqad nasabtu bihi nasran li zi xukumi kon yow mi nga xam ne li la teree njub dara leen rek la mooy alal seytaane ak nafs kon xale yi nga xam ne ñu ngi si yoonu njub wala ñu ngi bëgg a jub te mënu njub yaa topp seen nafs rek te wan nafsu kët tifli wan nafsu bakkan bi kët tifli dafa mel ni que xale in taxmilu shabba ala hubbi ridaay bu fekkee yow fereloo ko ci bëgg nàmp mais in tëfti mu yen fatim saa yoo ko ferelee rek mu fer kon yow mi nga topp tamit sa bakkan ba mënoo jub da ngay xam ne yow sa bakkan bu sayri nee na kam xale la rek soo ko jubalee mu daal di jub te boo xam ne la ne waqaali fi nafsa wuteel bakkan bi li mu bëgg bu ci dox wa saytaani ak saytaani wax si hima wa in huma ñoom ñaar fekkee ñoom ñaar maxadaaka sellel ne nusullahi biir fëttahimi tuumaan leen leneen li nga wax du dëgg fala tutix min huma ñoom ñaar bu ci topp kenn xasman wala xakaman kii xuloo yow mooy nafsu bi bakkan bi mooy xuloo yow diw de gis naa ko pare naa pour jub ak moom ngay tëdd si lal bi rek gis nafsu bi mi ngi wax yow kooku du dara kooku nangam déedéet kooku kii déedéet da ngay demal nga essayé waaye boo toppee ca bakkan bi xuloo yow ah lii danaa ko def wala lii est jër na ko bakkan bi naan la defal te bu seyri nee na wala tutix minhuma xasman wala xakaman te kii àtte mooy seytaane moom bu yaate xam nga ne nafsu bi lay ànd ak mu ne la wéen huma maxadaaka nufsi fa tëhimi boobaa nag bi nga xamee ne ba dem sellal neen ci yow laaya biir fa tëhimi tumaan leen ne leen li ngeen wax du dëgg dégg nga wax na ba tey wasat dasa isi min joxe wa min shibayi fa ruba maxmasatin sarru min a tuqami bu fekkee yow da nga nekk ci njubadi xam nga njubadi na bëri na façon bu fekkee na da nga nekk ci sàcc yaa ngi ci njubadi boo nekkee ci njaalo yaa ngi ci njubadi bu fekkee ne da nga nekk ci njaalo jooju di neex ba nga xam ne nii mënoo koo bàyyi bu sayu nee na wasad sa isi min joxe wa min shibay fa rubba mahmasatin sarru mina tuqami boobaa da nga xam ne yow bakkan bi nafsu la bakkan bi dafa nekk loo xam ne kët tifli dafa mel ni que xale kon yow mi nga xam ne mu ngi lay yilif di la xomat di la yóbbu ci li nga xam ne neexul yow yaa koy jéem a feral bakkan bi bu baax mu daal di mën a fer dégg nga kon jamono ji jub yomb na lool waaye jubati it yomb na ndax téléphone yi ñu ngi fi dégg nga bu njëkk ba téléphone amutoon avion amutoon hôpital amutoon dara amut te léegi loolu yëpp am na kon njub salaatul faatiha nekkutoon fi bu njëkk ba léegi mu ngi fi jawaratul kamaan mu ngi fi tariqa yi léegi ñu ngi fi léegi tariqa yi ñu ngi fi pour nga convaincre la pour nga ñëw mën a gaaw a jub waaye tamit téléphone yeeg jigéen ñi rafet yi ñu ngi fi pour convaincre nga mën a dem ci njubadi kon njub yomb na lool ndax waaye wax ne innal xalaala bayyina wa innal xaraama bayyina li dagan leer na dégg nga waaye tamit lu xaraam yi leer na kon yow da nga ma wax ne woon lan ngay dénk xale pour ñu wala jeunesse bi pour ñu jéem a tegu ci yoonu njub. waaw parce que damay gis ne lii ngay wax ni yëpp ñoom ñu ngi am ay sëriñ. yaa ngi dégg ñu ngi dem ci géew fi ñu tuddee yàlla. ñu ngi dem ci géew yi nga xam ne fi ñu jàngi alxuraan. boobaa sëriñ bi dafa nekkul koo xam ne ku jubul la parce que bu fekkee wasalaamun ala man ittaba huda jàmm yàlla nekk ci nga xam ne dafa topp jub te alxuraan wax ne la wat tabix maanaam yow taalibe bi yow balaa ngaa ñëw yaay xool yow mi bëgg a jub
bala ngaa ñëw xool sëriñ bi la jubal yaay xool alquran li la wax leer wattabi sabila man anaaba ilayya toppal yoon ki nga xam ne dafa dellu ci man dégg nga yaa ayyuhal lazina aamanu ittaqullaha wabtagu ilayhi wasila nga jàkko dan tamit sëriñ léegi buñ demee maanaam ca xaaluf maa xabukum yàlla waxee ne fafirru ilallahi daw leen jëm ci yàlla bàyyi ne ni ki wax inni kooku la ñuy daw jëm kan moo wax inni yonent yàlla Muhammad moo wax inni lakum minhu nazirun léegi nag yow bu fekkee waa ji dafa la topp pour jub te nazirun googu nekkoo ci nu muy jubee yow waa ji dafa ñëw ci yow pour jub te yow amoon leen loo ko wax ci xam-xam loo xam ne kitaab moo ko wax wala sunna dégg nga xaqiqa mbiram biir la su fekkee moom taale waa ji bëgg a jub bu ñëwee dugg ci néeg bi rek nga xamal ko xaqiqa bu génnee saayir bi nag du mën a jëflante ni te xaqiqa mbiram yàlla la marajal baxrayn la alquran yaltaqiyaani baynahumaa barzaxun laa yabqiyaani duñ laale de kon bu la waa ji fekkee ci xaqiqa nga jëflante loolu mbiram néeg la waa ji génn na léegi xamul nu war a jëflante nit ñi parce que waxoo ko kitaab ak sunna kon boo gisee bàyyi ne la man sama sëriñ ci zaahir mooy alquran ak sunna moo tax mu mën a jëflante ñëpp taalibe yi tamit maanaam mën a jub mën a jëflante ñëpp waaye bu fekkee ne yow xaqiqa mbiram biir la bu waa ji duggee nga wax ko xaqiqa bu génnee tamit te xamul fan la war a teg tàngam bu xasee génne rek ci sariatu li mu wax lay def force parce que bu génnee ñu ngi gis lu mu teg bu génnee mu ngi gis jigéen bu génnee mu ngi gis xaalis buñu teg bu génnee mu ngi gis leneen ak leneen ci xeetu njubadi te loolu yëpp xamul atte bi te yow xaqiqa nga jëflante moom ci biir néeg foofu pare na léegi génn na léegi ana sariatu bi léegi sariatu bi mu war a topp xool léegi ku sàcc lu ñu lay def nangam ah sëriñ bi waxoon na ma ne as-saariqu was-saariqatu faqta'u aydiyahuma mu daal di bàyyi bu demee ba bëgg a jëflante jiw ne ah sëriñ bi de waxoon na az-zaani waz-zaaniyatu fajlidu kulla waahidatin minhumaa mi'ata jalda mu daal di bàyyi bu demee ba bëgg a tamit nekk tamit maanaam ci leneen day gis ne sëriñ bi waxoon na ma nangam sëriñ bi waxoon na ma hadiisu nangam gis nga loolu noonu ci bitti la maanaam ci zaahir bii jëflante nit ki sëriñ bi de waxoon na ma nangam sëriñ bi waxoon na ma nangam dégg nga léegi boo demee ba nga xam ne xaqiqa mbiram biir la boo demee ba nga xam ne tëju nga su sëriñ bi nga doo ko jëflante ci loolu moo tax borom daaliye bi mu tëgg sëriñam Abdullah ibn Naas nu wax minha alal jafala gis nga jafala xamaamun muslimun radimun walin naqara xasaahu muzannati mu ne naasi minha dafa am xam-xam boo xam ne alal jafala ci jafala la ci ñëpp xam-xam bi bu ngay joxe ñëpp ay ñëw tàccoor bi bu nga neexee ñëw xéeféer bi bu nga neexee ñëw catholique bi bu nga neexee ñëw ki am xam-xam bu nga neexee ñëw ku amul xam-xam bu nga neexee ñëw loolu jafala la xamaawul muslim léegi radimun walin naqara am na oote boo xam ne nii daxwatul naqara la ooteeg naqara rek loolu ci biir la Abdullah ibn Naas mi mën a jëflante ñenn ñi ci biir waaye bu demee ba bëgg a jëflante jafala dafa def sariatu ngay gis laay gars yi sàcc yeeg lu ñëw rek mën na ñëw jëriñu ci xam-xam boobu xam-xam boo xam ne ku la neex jëriñu xam-xam boobu mooy xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xam sariatu même aqiqa bu la neexee ku mu neex mën na ñëw jëriñu sax waaye tamit bi zaahir sane mooy si laay delluwaat moom la bàyyi wax bi zaahir ci sariya bu leer nañ ci ngay yaree kon sa taalibe bi fokk yow muqaddam bi kon yow boo ustaas boo waxee ne lan moo tax nit ñi ñoom ñu ngi am sayxul murabbi mais taxul ñu jub sëriñ bi moo amul sariatu waaw sëriñ bi moo amul sariatu dafa war a jàng sariatu am sariatu fekkee bàyyi dafa wax ne wasaana ilahi nafsiya dahra laa ura amilu ila ma laysa fi shari jaayiza wasaana ilahi yàlla moo ñëwee sama bakkanam nafsiya dahra sama bakkanam laa ura dooma gis mukk amilu ila ma laysa fi shari jaayiza parce que kooku dafa am sariatu jàng sariatu ba pekk ko ba pare dooga jëflanteeg nit ñi ci xaqiq loolu tax nga gis ko waa ji fu mu tukki rek da ngay gis mu mën a nekk ku ne léegi yow sëriñ bu fekkee yow da nga ne yaa ngi yare amoo sariatu léegi nga génn ñu la tuubal ma nooy def yow doo xam nooy tuubalee waa ji génn nga ñu ne kii dafa sàcc li ñu sariatu wax looy wax génn nga ñu ne kii dafa njaalu sëriñ bi léegi kii nu muy def looy wax bu waaw doo am gàcc génn àdduna sëñ génn àdduna juleen ma ko kabar bi ñaata kabar la kii tabaski jot na kabar bi ñaata kabar la weer ko kii korite jot na kabar bi ñaata kabar la loolu yëpp ci xeetu sariatu la léegi yow boo ko jàngul léegi sa taalibe bu génne nu muy jubee wax naa la sànq ne léegi bu taalibe bi génne bu fekkee sëriñ bi mu ngi jëflante moom ci sariatu lépp lu mu bëgg a def ci hidaayatu ci njubadi rek day xam ne hadis sàngam sëriñ bi waxoon na ma ko aaye nangam sëriñ bi waxoon na ma ko xista nangam sëriñ bi nettali woon na ma ko kon oustaz li ma lay wax mooy bu fekkee nit ki am nañ sëriñ te jubuñ
seen sëriñ amul sariya ak xaqiqa. macha allah amul sariya. jërëjëf amul sariya rek taalibe bi. jërëjëf yaa Oustaz parce que li nga wax ni sëriñ bi ñu ngi fii rek ci Al Husna TV wax dëgg yàlla tey yaakaar naa ne ñëpp am nañ mbégte lool ak contentement ci kàddu yu rafet yi nga xamante ni lépp am cëslaay amul dara man li ma ci gis lu ci naxante bu la waxul ne kilifa gi wax na ko rek nee na la alquran wax na ko wala yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ko kon Cheikh Baye Niass ñu ngi am mbégte lool parce que li nga wax ni nit ñi teg nañ seen bët man léegoo-léeg ma gis koo xamante ni dañ koy dara ñëpp a koy topp waaye man bu waxee man lu xew léegu-léeg taalibe ya ñoom tamit damay gis si biir taalibe yi ñoom tamit léegu-léeg kenn ci taalibe wala ma gis déglu kenn ci taalibe ma déglu wala ma gis ko nga wax nga ne kun kii est-ce que ngay lam-lamee jullitam parce que yenn déggee ni kat boo koy diggatee si diine di dem bay tëkkalee leneen ak alquran wala nga ne nga gën sa aljana sax yow amut yow nga néew sax ne yow yaay aljana far ci yoo xamante ni yow pour nit dégg la keneen koo xamante ni mën na am si yow pour mu comprendre la sax dana nekk problème kon loolu yaakaar naa ne mooy sàggane sariyaatu te Baye Niass radiyallahu anhu yaakaar naa ne ku ko fonkoon la waxoon nga ko léegi wax nga ko léegi kon est-ce que jotul suñu sang si moo xam da ngaa féete fii moo xam da ngaa féete fa sa des loo xamul nga noppi ca yow nga yem ne man fii laay wootee est-ce que léegi jotul ñu préciser wane ne kat man fii laa yemale man fii laa yem waaw léegi nag samay ndongo man fii laa leen di yemale yenn fànn yi moom bu ci dugg léegi est-ce que loolu bokkut ci mandu te après ndax nga mën am jub parce que jub tamit yaakaar naa ne ñàkk mandu ci la bokk lu bokk loolu bokkul ci hidaayat ndax xaqiqa li ngay wax noonu li bëri ñu koy def mooy ñi nga xam ne dañaa naan ci yàlla ba pare mooy ñi nga xam ne dañuy wax naan safara amul wala nangam amul te yàlla wax na ci alquran di tëkku yéefee ba léegi ci safara nga ne yow safara amul jasaawu jahannama xaalidina fiha abadan ñii safara lañ jëm te xaalidina fiha abadan dañ fay biil lañ fay sax dégg nga lii àjjana la ñii buñ ko defee àjjana lañ jëm dégg nga waaw lii safara la yàlla moo bind safara bind àjjana kon yow boo fi taxawee ne safara amul tamit da ngay wax li nga xam ne ni mooy sa bànneexu bakkan rek moom nga topp rek parce que bakkan bi fekk feruloo ko dana dem ba yàgg dana la ëpp doole te bu la ëppee doole dana dem ba mooy waxee ci yow maanaam nafsu bi bu fekkee feruloo ko xam nga xale bu nàmpe bu suur rek di ko nàmpal maanaam si saayet nii rek yaay ji nàmpal doomam di ko nàmpal lu nekk mu jox ko di ko dundal gis nga bu demee ba màgg lu ne mën na koo def maanaam ci xeet cu baax si lu ñu bëri bakkan bi tamit noonu la mel yow mi nga xam ne yaa yor sa nafsu bi wa nafsu aada kullu aadin yuxtasa wa abdaru summun gis nga lil fata mutaqalladi wa nafsu aada kullu aadin yuxtasa mu ne bakkan moo daa ko lor lépp luy lor yonent bi nee na rajaxnaa min jihaadil isqar ilaa jihaadil akbar yooyu jihaadu nafs bàyyi ko leen ci jihaadu mag bi nga xam ne moom ngeen gisoon ñuy xeex wasal xunayna wasal badra wasal uhuda fusula xatfin lahu dégg nga atxa minal wasal xunayna wasal badra wasal uhuda fusula xatfin lahu ala minal waqami maanaam xunayna badar uhud yëpp ay xare la yoo xam ne métti na lool te yonent bi bi ñu fa bàyyeekoo daf ne rajaxnaa min jihaadil isqar fi ñu bàyyeekoo mooy jihaadu mag mooy jihaad bu ndaw bi jihaad bu mag bi nag gaa yi laaj ko saaba yi laaj ko ban la mu ne mooy jihaadu nafs te bakkan lépp luy lore moo ko dàq lore ci nit maanaam nit ku nekk lépp lu lay lor nafsu yi moo la dàq lor kon su fekkee da nga nekk fii di weddi naa safara du dëgg àjjana du dëgg li ma lay wax mooy yow sa nafsu yi moo la ko doole te da nga ko waroon a feral bu yàgg wa nafsu ka tifli in tahmilu shabba ala xubbi rdaay wa in taftimu yéen fatim soo ko feralee rek mu daal di fer su fekkee ne sa fakkar bi feraloo ko it bàyyi ko ci lu ko neex dana dem ba moom yàgg moo lay ëpp doole te bu la ëppee doole dana dem ba nga xam ne ni da ngay topp ndigalam te bakkan li mu bëgg mooy dugal la ci li nga xam ne ne yàlla bëgg ko te seytaane moo leen di atte yéen ñaar te bu leen di atte ki muy ànd ak mooy bakkan bi lay àndal wax si ma wa in huma mahaddaaka nusu fa tahimi wala tutix minhuma qasman wala xakaman fa anta taxrifi kaydal xasmi wala xakami dégg nga waaye loolu nag ba tey tamit bu fekkee yow ki nga topp pour mu jubal la duwut ne daf koy def ci wax rek na ko jëfee kon bu fekkee waa ji génn na naan ay safara nangam ak nangam dégg nga di def ay kii benn sëriñ bi maanaam boo waxtaanee ki nga xam ne dafa ñëw pour jub boo waxtaanee moom ci hidaayat ba pare loolu da ngay fexe jëfee yow xam nga bu sëriñ bi mu la digalee ba pare daf ne astaghfirullah maa ngi jégalu yàlla min qawlin bilaa amali maanaam ci wax joo xam ne ni bilaa amali te def ma ko
laqad nasabtu bi naslan li zi hukmi mu ngi mel ni ma askanee jigéen joo xam ne amul doom mu ñëw indi ko doom ji ne ko sa doom la mu ne kon loolu li muy jàngale foofu mooy wala tazawwatu qabla al mawti naafilatan walam usalli siwa fardin walam usubi dégg nga ba tey bu seeri li muy jàngale mooy li mu bëgg a wax mooy yow mi nga xam ne nii yaa ngi puus nit ki si njub bu ko def rek maanaam def ko ci kalaama rek ci wax naa ko loolu rek maanaam da ngay jëfee loolu moom mu gis ko mais boo ko waxee loolu noppi ci tey defoo ko moom bu génnee day def loolu maanaam day wax loo xam ne nii ci wàllu njubati la nekk wala leneen ak leneen loolu noonu dafa fekk yow yaa ko wax ba pare te jëfee woo kon li may wax mooy képp koo xam ne nii yaa ngi puus nit ñi ci njub soo ko waxee ba pare fexeel nga jëfee loolu te alquran nee ne yow ma nadoo kullu unaasin bi imaam bi seen imaam bi la ñu woo de waaye léegi yow bu fekkee yow man xiyaam yow la ñu woo te hadis wax na ne man saba saaba wa saaba maata wa maa maata du fi na wa maa du fi la buñi sa wa maa buñi sa husira wa maa husira husiba ku màgg da nga màgget ku màgg da nga béejaaw ku béejaaw da nga màgget ku màgget da nga dee ku dee dañ la pang kuñ pang dañ la xisaab ku xisaab nag dañ la yóbbu safara wala àjjana dégg nga waaw kon léegi yow mi nga xam ne nag yaa yore njub di teg nit ñi ci yoonu njub li ma lay wax mooy loolu bu ko wax mu nekk ci sa laamel rek waaye noonu ko jëfee macha allah jërëjëf oustaz kon am nañ mbégte lool xam naa fi ñuy ñëwaatee ak yéen ak yow rek ñu ñu njëkkalanteeg waxtu bi parce que waxtu waag ñuy tànc léeg-léeg tamit doo gis ne parents yi tamit am nañ part de responsabilité ci njub parce que léeg-léeg sa doom fësal loo xamante ne leer na lii jubadi la lu ci mel ni ay naxe ci internet beeg lu ci mel ni TikTok bi gis nga boo ci duggee la cay xew ci ay feccak ci ay yu ñàkk fayda sa doom nga xam ne kii lii muy def ni chariatu bëggul ko alquran dégluwul ko waaye da nga ko ciy bàyyi ngir lam cay am ci koppar jam lay jox kon tamit yaakaar naa ne parents yi am nañ ci part de responsabilité pour jubal seeni doom wala jubal xale yi kon njub buñ ko waxee ba tey yow waajur bi góor ak jigéen ñoom am nañ ci responsabilité bu rëy ndax ñoom alquran moo wax ñoom direct yaa ayyuhan naasu quu anfusakum wa ahliikum naara yéen ñi nga xam ne gëm ngeen quu anfusakum fekk leen seen bopp safara wa ahliikum ak seen ñoom te maanaam fecc mbiram saytaane te yow alquran nee na fegal sa bopp safara fegal ko say njaboot fegal ko say ñoom te yow gis nga ne musique yi ñuy def nii yëpp ci safara maanaam ci jëfi saytaane la bokk ci mbiram safara la bokk mboolem loo xam ne gis nga si wàllu njubadi rek sa doom nekk ci rek xam nga ne maanaam te mu méngoog loo xam ne ni bu ci yàggee rek mën na koy yóbbee njubadi alquran moom nee na la fegalal sa bopp safara te fegal yi nga xam ne ni ñooy si njaboot nga fegal leen safara dégg nga yaa ayyuhan naasu quu anfusakum wa ahliikum naara dégg nga kon jub maanaam yow am nga si responsabilité bu rëy mooy yow mi nga xam ne yaay waajur kon boo demee ba nga xam ne nag yow jàngoo wala yow sa doom ñu mënoo ko teg si yoonu jub bàyyi ko mu dem uti koo xam bëri na ñoo xam ne dañuy sàkk ku leen kii ci yàlla wala ku leen jubal ñu naan ñii ci caaxaan lañu wala te yow amoo loo ko jubalee te moom mu ngi bëgg a jub bàyyi ko mu dem jubi kon yow waajur bu fekkee ne yow gis nga ne yow amoo lenn ci sariatu loo wax sa doom pour mu jub jébbal ko ku jub mu jubal ko kon li ma koy wax mooy moom na jébbal ki nga xam ne nii jub na mu jubal ko waaw xam nga tey ji wax ne yow mi nga xam ne jàngoo wala yow mokkaloo Faatiha liñ la wax mooy kon bëgg nañ booy julli nga koy jullee maanaam ci mbooloo wala ngay julli ci koo xam ne ni borom xam-xam la ci muqaddima waxee kon yow ñàkk nga jàngunu wala ñàkk mokkal Faatiha moo tax ñu ne bëgg nañ sa julli yëpp maanaam nga di ko def si julli mbooloo julli koo xam ne da ngay am imam bu la jiite kon yow bu fekkee ne yow xamoo dara ci yàlla dégg nga mënoo jubal sa doom waaye yóbbu ko ci daara ji mu jàng dégg nga yóbbu ko ci daara ji mu jàng kon parent bi nga xam ne am na si responsabilité bu rëy mooy naka teg si yoonu jub moom bu fekkee jub na su fekkee jubul nag naka yóbbu ci daara ji mu jàng wala mu xool cheikhul murabbi boo xam ne ni jub na ay jukkoom doy ko mu yóbbu ko ci moom mu jub waaw. macha allah jërëjëf oustaz am nañ mbégte lool ak contentement kii mooy oustaz Baye Niass Thiongaan mi nga xamante ni mu ngi fii rek ci case bi wax dëgg yàlla nekk jàngalekat bu mag nekk nag nañ ko gis ni tuddukati yàlla la bu mag a mag bu zikare rek nga yaakaar ne loolu rek la xam yàlla na yàlla defal ko tawfiq te may ko jàmm lii nag wax dëgg yàlla am nañ ci mbégte lool parce que lii la ñuy xaar ci ndaw
ndaw loo xamante ni dafa jub ba pare pour jubal ak xam nag conséquences yi ngay jubee ak conséquences yoo xamante ni boo jubadee mu leer na leen fii moom boo fa delloo da nga jub kon oustaz ñu ngi lay sant bu baax ñu ngi lay gërëm ñu lay wax rek lan ngay tàggatoo ci émission bi nga xamante ni mooy yoonu njub ñu koy amalee fii ci Al Husna TV nga xamante ni wax dëgg yàlla chaîne la boo xamante ni chaîne royukaay la yaakaar naa ne li ñu fi dégg nii képp ko dégg dana xam ne lii la di Al Husna TV pare na pour nit ñëpp dimbandikoo ci wàllu ragal yàlla ci wàllu jub ci wàllu lu ne incha allahu taala lan nga ñuy dénk rek di ko dénkaale ndaw ñi mi nga xamante ni wax dëgg yàlla di ko dénkaale sëriñ si di ko dénkaale képp ku doomu aadama rek ne kat yoon bi moom mooy yoon bi nga xam ne bu ñu si téyee rek du am yoonu du nekk naxante parce que léegi-léegi sax da ngay gis loo xamante ni da lay leer na lii moom naxante la affaire de nekk sa bopp la rek waaye du la kenn xam oustaz ñu ngi lay dégg bu baax macha allah. waaw li ñuy tàggatoo mooy ba tey rek. feddi li maanaam ndaw ñi. di bàyyi wax ne maanaam bàyyi dafa wax ne ixwaani wa jiiraani wa quddaami wa shabaani ani daaminu lakum an tafuqu aqraanakum fi l ilmi wal maarifati bi shuruuti minha tarkul lahwi wal laybi mutlaqan bàyyi dafa ne ixwaani sama mbokk yi wa jiiraani sama dëkkandoo yi wa quddaami ak sama liggéeykat yi wa shabaani waxambaane yi mu ne ani daaminun lakum man ne dama leen a warlu an tafuqu aqraanakum ngeen kawe seen marché fi l ilmi wal maarifati ngeen kawe leen ci xam-xam sariya ak haqiqa yëpp waaye nag bi shuruuti minha waaye ci sart mooy tarkul lahwi ngeen bàyyi fox wala bu mutlaqan ak bàyyi fox bu mu mënta doon dégg nga ba tey wax na ne lakinna sirruhum bi jiddan xad yunan daa bil huwaynaa mu daaraatu rijaal yow mi bëgg a jub tamit du ne boo ñëwee ci ki nga xam dafa pare pour jubal la pour nga naxanteeg moom bàyyi ne lakinna sirruhum bi jiddan ci farlu la xad yunan daa bil huwaynaa nekkul ci nànk mu daaraatu rijaali ak naxanteeg góor yàlla bal bittisaami ci taqo maa atawaalu zuman kon yow mi nga xam ne bëgg nga jub il faut que bal bittisaami maa atawaalu zuman il faut que nga taqoo ci li nga xam ne nii moom lañ waral teg ko ne li mooy sàtti beneen bi tamit nee na la laa taqiran taxaadusal aqraani anil julusi indahu yaa faani laa taqirana bul sàkk mukk taxaadusal aqraani di waxtaan ak maa si anil julusi fa toogaay boo xam ne nii daanaka daf lay tardé indahu yaa faani yow aji jeex dégg nga kon loolu lañuy dénk ki nga xam ne nii ñi nga xam ne nii maanaam pare nañ pour tegu ci yoonu jub maanaam képp koo xam ne dégg nga émission bi pare pour tegu ci yoonu jub rek loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen dénk te sëñ Tuubaa ba tey ma fàttali war ko ci mu wax ne yaayu sibiyaani yéen xale yi laa tastaxilu an huda bu leen soxloo lu dul jub wa bil ulumi ak ci xam-xam istaxilu na ngeen ko soxloo wastaxilu bil xifdi wa tilaawa na ngeen soxloo jàng alquran jàng ak mokkal way tani bu ngeen teet majaalis saqaawa place yi nga xam ne place bu texaadi la yéen xale yi fa kullu man baadara waxta sixaar ilaa huda képp koo xam ne sa ndaw pare nga pour yóbbu ko si ñoomu jub wax ilaa istaraaxa da nga daal di naflaay waxtal kibar ci waxtu mag ñi say ñi nga xam ne nag gars yi ñëw ne ci ñoom pour njub li ma leen di dénk mooy ñu fexee jàngi te topp kitaab ak sunna te roy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee ne yow fi mu ne nii dem nga ba wax ne yow mënutoo jàng sax day fexeel di xool dégg nga maanaam ñi nga xam ne moo la fi mag ñi bàyyi woon nga fexee teg sa tànk boo fa tegee sa tànk nit ñi danañ ñi la topp danañ jub ci sa jëfin donte mënutoo koo wax wala amoon noo ko waxee xamoo lu alquran wax xamoo lu xadis wax xamoo lu sunna wax mais gars yi seen kii yi ñu ngi fi seen jëf yi ñu ngi fi maanaam li sëñ Tuubaa def mu ngi fi Seydaaji maa ngi def dégg nga li bàyyi def dégg nga mboolem kilifa dee nii lu ñu def rek fexee roy ko boo ko royee ñi la topp buñ ci royee danañ jub gannaaw loolu ma sant yàlla gërëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant sama ñaari waajur ma alquran wax na wali waalidayni ihsaanan dégg nga maa ngi dégg ñaari waajur ngeen rafetal wala taqul lahumaa uffin bu leen wax ak ñoom ne leen cam waqul lahumaa qawlan kariiman waxal leen ñoom wax tey kon nag maa ngi sant yàlla di gërëm yonent bi di siyaare maanaam di ndokkee sama ñaari waajur di siyaare mboolem kilifa diine ak mboolem ki ñu seetaan ñu leen di ñaanal fête bi nga xam ne moom lañu judd si tamit yàlla may ñu suñu dem si jàmm ak salaam te yàlla yombal lépp. gis nañ ba ngay ñëw nga ànd ak kenn kooku moom kan la ci yow. waaw kooku sama xarit la ñu ngi wax Abdou Diop waaw nekk moom tamit maanaam mbooleem lu may wax nii lu ci ëpp mu ngi ci moom ci ragal yàlla waaw sama xarit la hidaayatu moom mu ngi ci moom ak taqwa macha allah yenn yi nga xam ne nii moom la gars yi nekk fee Malika ay kii jigéen yooyu yëpp moom nekku ci dégg nga man moom ku ma ànd ak koo gis may ànd ak moom rek xamul nekk damay ànd koo xam ne war a ragal yàlla macha allah maa ngi ndokkee bu baax moom tamit di ko gërëm di ko sant di ko ñaan yàlla may ko place bopp ñu defal ko ay place yu bëree bëri incha allah amiin ko ci wërsëg ci zaahir ak ci baat amiin yaa rabbi salaamaaleykum
waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu Oustaz nuyu nañ la bu baax macha allah am nañ mbégte lool ak contentement ci dalal gi wax dëgg yàlla képp ku la dégg rek dana xam ne dëgg-dëgg ndaw la waaye ndaw gu fees dell nga ak xam-xam macha allah yal na yàlla bàyyi ak moom te musala ci seytaane musala ci cat ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii la woon rek ci Al Husna TV ci seen émission yoonu njub di wax rek incha allah ñu ngi jox leen dig daje ba beneen numéro incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. abonné leen bokk leen aimé leen partagé leen